voilà ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen dalal fii ci biir Buzz SN TV comme ni ñu koy defee à chaque fois actualité yi lañ leen di toppal en temps réel mais boo leen xoolee environnement bi ñu nekk ngeen xam ne rek environnement bu xaw a doy waar la parce que nag tiis ak nakar la ñu ñëwee fi nga xamante ni moom mooy Malika gis ngeen li nga xamante ni moom mooy journal yi ñu ngi véhiculer li nga xamante ni moom moo fi am muy drame bu méttee métti benn xale boo xamante ni itam mi ngi toll ci 12 ans. ñu daal di koy sàkku ba noppi daal di koy faat ñu ngi toog ak nag waajuram bu jigéen dinañ ko nuyu ba pare ziar ko di la jaale li nga xamante ne moom la ñu bokk di la bàyyi nga nuyoo ñu seetaan à travers Buzz SN. maa ngi leen di fay bu baax a baax maa ngi leen di nuyu di leen ziar man maa yaayu Jaari maa ngi tudd Marème Sow. yow yaay yaayu Jaari ñu lay jaale Jaari bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom eggalee ndawam àjjana fi ndaw si tey boo ñu doon retracer li nga xamante ni moom mooy fee bi naka la demee. na ngeen ko yëgee. fee bi dañoo toog fii jour 31 ci guddi mu ñëw fekk ma fii ma toog ci néegu maama mu ne ma yaay ñun ñoo aye fobeere tey ma ne ko waaw demal ngeen fobeere. li may def bu ayee moom mu raxas duus mag ji fobeere fii wala moom mu fobeere fii mag ji raxas duus mu ne man maay raxas duus mu dem raxas duus bi ñëw fekk ma néeg ba delloo omo beeg saabu bi mu ñëw toog sama wet ci kaw kamoot bi mu toog tiim ma noonu mu ne ma yaay doo ma may 500 ma ne ko aw ma 500 looy doyee 500 mu ne ma dañuy natt dañuy def meew. waaw mu ne ma dañuy defar meew suñu waa groupe ma ne ko man aw ma 500 mu génn mu dem mu ñëwaat duggaat ci biir néeg bi tombé juste papam di woote nekku fi woon ma wax ak papam ba pare mu ne papa may ma 500 envoyé sama yaay 500 wéebal sama yaay 500 mu jox ma ko dañuy natte dañuy defar meew papam ne ko waaw mu génn ñëw duggaat toog mu ne ma sama papa envoyé na la xaalis bi ma ne ko déedéet ma ne ko Jaari nit ñi amuñu xaalis ñëwal nga toog te dafa guddi mu tourné mu ne ma man sax am naa 500. ma ne ko yow fan nga jëlee xaalis mu ne ma sama xaalisu reer bu ma doon jox fan yii moom laa doon dajale man damay dem natti dañuy defar meew ma ne ko boo demee bu ngeen meewee ba pare na nga ñibbisi bul guddee boo guddee naa la jël si te kon doo naan meew bu ma la ñëwee jël si di nga ñibbisi mu ne ma waax muy génn ma ne ko dellool ma buntu bi comme que man damaa yor ay see xale dañoo weex dañoo mën a jooy bëccëg bi dañ lay sonal guddi gi boo leen yoree rek da ngay tëdd waaw léegi ma téeleen noonu rek ñuy jooy ma lal bi rek tëdd ak ñoom noonu summeeku ma sax ni ma tëddee ma tëdd ak ñoom uuf leen sama kaw ba ñu nelaw rek ndeke man nelawaale naa man daal yëguma lu dul jékki-jékki papaam dem ba ñëw ubbi buntu bi def bur wi ma yëkkati sama bopp bi muy moom ma tourné gis rakkam bi daa tëddoon ci kawlal bi nee na comme que Jaari ñëwul du tëdd ci suuf ndax ñemewul ci suuf ci kawlal bi lay tëdd papam taxaw fi muy tëdd fi Jaari di tëdd muy summeeku ma ne ko Seydi fi nga taxaw Jaari daa tëdd foofu mu ne ma déedéet fii kenn nekku fi mu ne ma ana Jaari ma ne ko Jaari de dafa demoon Njuufeen ñu ne dañuy defar meew ban heure moo jot mu ne ma 2h40 xaw ma 49 rek ma tëb ci kawlal bi ma wàccee seex yi sama kaw ma tëral leen mu ne ma foo jëm ma ne ko dama koy seeti heure bi foo koy seeti ma ne ko fi ñu doon meewee laay dem ma génn taxaw ci buntu kër gi gis rakku sama jëkkër bi ma ne ko bàyyi ñin duggal ma Njuufeen xoolal ma ñoom Jaari fi ñu doon meewee dañoo meew ba pare wala pareeguñu ñoom guddee nañ de mu dugg foofu gisul kenn mu ñëw mu ne ma foofu kenn nekk fa ñëpp a tëdd kër gi ñu taqaloo tamit dafay dem kër yee taqaloo ma ne ko duggal fii ñangeen nga xoolal ma ndax Jaari mu ngi foofu mu dugg foofu kenn nekk fa ma ne ko laajal ma ñoom maam say fi ñu tëdd ndax Jaari tëddul foofu mu dem xool mu ne ma nekku fa mu ñëwaat ci sama borom kër ma ne ko wool ma Binta sama benn xarit la bu dëkk fii moom suñu ñaar doom yi ñooy ànd foofu la tàggoowul mu ne day dem ñu defari meew mu woo Binta allo Binta yaa ngi si jàmm yàq naa say nelaw de Binta ne ko waa garaawul lan la mu ne ko ana Jaari mu ne ko Jaari nekk fi de Jaari ñëwoon na fii bi ñuy reer waaye ñibbi woon na mu ne ko ndax xale yi dañoo meew ba pare mu ne ko xale yi mujj ñoo meew sax tey dañ ne woon dañuy dem géej taali pétard waaye moom de dégg naa ñu ne demul waaw ndeke moom demul bi nit ñi di groupe di taali pétard dafa ñëw toog fii ci buntu kër gi waaw xam naa nag wala ko xale bu góor bi fekk ndax day ànd ak doomu xale bu góor bi mais bëriwul ndax man remarqué wu ma sax ndax day ànd ak kooku xale bi daal dafay ñëw di jënd si akara
doomu xale bu góor bi El Hadj dafiy ñëw di jënd si akara maama mooy jaay fii akara man xàmmee naa xale bi ndax man ak yaayam bokk nañ tuur ñu ñoo bokkoon tuur ak magam bu jigéen. xale bu góor bi xam nga ko bu baax fii la dëkk ci koñ bi. fii la dëkk ci koñ bi xam naa ko nii rek ci koñ bi la dëkk xam naa ko mais sekkuñu dara sekkuñu ay wax mësta wax ma wax duma nuyu duma ko nuyu. xam naa amul yi taxaw wala def maa xamul daal mais bëriwul wax daal moom par exemple du la romb ba nuyu la man xëy na li ma xamul moo tax du ma nuyu man tamit du ma ko nuyu lu ñuy rombante sax dèjà bëriwul dama koy seet muy jàll rek wala mu romb ma. léegi ba mu defee noonu ma ñëwaat ci biir kër gi sama xol nanguwul dara ma génnaat ci buntu kër gi taxaw ma gisaat sama rakku jëkkër ji ma ne ko demal mu kër gu mag xoolal ma foofu comme que dañoo amoon tey xew. te seet bi guddee naa demal foofu nga xoolal ma jaari mu dem foofu mu ne ma dem kër gu mag ñëpp tëdd bàyyi ko ba suba dinaa la ko wëral ma dem yéeg ci kaw gisuma ko ma dugg ci saal bi gisuma ko xam nga rek boo jaaxlee fu ne ngay wër ma wër ba sama xel dem sama ron lal sax yërnu naa foofu xool gisuma ko. Seydi mu ne ma tëddal ba suba heure bi guddi na xam naa dañuy meew ñu guddee ñu boole leen ñoom ñëpp ñu fanaan foofu ma ne ko fanaan jaari de mos sa fanaan àll. ma tëdd noonu tëdd mënuma tëdd ma wéeru ci bopp lal bi toog jékki-jékki xam naa ak coono bi rek ma jékki-jékki nelawaat li ma nelawee noonu rek mu gént mu ñëw ci biir gént gi ma gént mu ñëw mais bu mu ñëwee ñu ngi ko violé mu ñëw maamam foofu wallaay yëgaguma lu xew li ma lay wax yu guddi gi la mu ñëw ñu ngi ko violé fii ci néegu maamam fii bàjjanam bi toog maamam mu ngi ko uuf jaari lan la rek mu ree ma jaari lan la kan moo la def nii mu ree jaari lan la mu ne ma moom waaye man daal am naa 350 mu wax ma loolu. waaw ci gént gi may jooy nag di jooy ma jékki-jékki fatt ma tiit yeewu bu ma tiitee yeewu sama xol bi jeex ma jooy lu metti sax ma toogaat chaque instant may xool heure guddi gi yàgg torop chaque instant may xool heure jékki-jékki xool heure ma gis muy 6h52 dugg ci douche bi génn rootal sama doom bu mag bi sumbal ko ma ne ko fóotal ma taseeg maamam ci robinet bi muy génnee ay bagage day jaay ndékki ma ne ko yaay jaari da ñëwul fanaan si mu ne ma jaari tëdd si wul ba heure bi nga koy soog a wax heure bi ngay soog a xool ni jaari ñëwul ma ne ko depuis démb ci guddi yaay maa ngi koy wër waaye bëgguma leen woonaa fëgg ma leen di wax jaari tëdd si wul ak heure boobu foo koy wër naa ko kër yi mu doon dem yépp dem naa foofu waaye gisuma ko may wax noonu commencé jooy mère bi yërëm mu ne ma kay toog fii nga xaar ma ci njaay mi ma dem kër gu ma xool ko foofu xam naa mu ngi foofu ndax foofu la ñuy meewee. boobu fajar na ay 7 heures yooyu li ma lay wax ay 7 heures 8 heures ma toog fii di ko xaar ci njaayam bi mu dem xool ko foofu ku ne mu fëgg laaj la ñu ne ko jaari nekk ko fi ku ne mu fëgg laaj la bi muy fëgg kër gi nag seen buntu kër gi ak néeg yi dafa xaw a soree dégguñu ko fëgg bi metti waa koñ bi dégg ko nag fekk ci suba maa ngi ko doon laajte nag waa koñ bi commencé ñëw commencé wax naan mo jaari de demul fenn léegi nga gis ko xam naa daa am fu ñu nekk rek guddee nit ñi téye leen fa ñu fanaan mais man ma xam lu ma xam rek sama yaay mu ne ma comme que xaajata day seet sama benn rakk la ñoo bokk ndey ak baay kaw la nekk mu ne ma woo ko mu seetal la mu xoolal la xale bi ci lan la nekk ma woo ko appel WhatsApp allo njool ma koy tooñ noonu mu ne ma yaa ngi si jàmm sa baat bi suufe ne ma ne ko man de jaari laa gisul démb ba léegi doo ma xoolal nga seetal ma jaari ci lan la ne mu ne ma sa jaari ma ne ko waaw fu mu fanaan ma ne ko wallaay xaw ma ko mu ne ma xaaral am na benn sëtu Baay Ñas sama xarit la te dafa mën seet xaaral ma xoolal la ko fajar googu am naa mu woo ko kooku di ko seetal mu yéex ma woowaat ko jotuma ko mu woowaat ma moom tamit jotuma nit ñi commencé ñëw nag xam naa jaaxle commencé na ñëw nit ñi commencé ñëw di ma fi fekk di ma defal naan ma moo léegi mu ñëw nangam ak nangam mais daal sama gént gi perturbé ma daal ma toog ba si yàgg rek sama rakk bi envoyé ma ay audio ma déglu waa ji ma doon seetal mu ne ko xale bi de mu ngi ko tey penku di ngeen ko gis de mu ngi ci loxo góor ak jigéen mais góor bi ko jàpp de kaa sonal de ko góor ki sonal na ko de dafa nekk ci ay xat waa xam naa rek jigéen bi mooy doomam bu jigéen bu muy àndal la ci gis mu ne xale baa ngi ci loxo góor ak jigéen ñoo ko téye waaye ku góor ki ko téye daf ko sonal xale bi mu ngi ci ay xat-xat yu metti la nekk boobu nag xamatuma fu ma nekk ma toog di déglu audio yi jeexul sax ma duggaat ci biir saal bi woo sama yaay rek am suñu benn dëkkandoo bu fi ñëw fekk moom def na ko lim koy def ba pare tëj ko ci salle de bain dem
mbindaan bi xëy si di defar kër gi xam naa mu ubbi foofu gis ko foofu rek mu daw wàcc yuuxu suñu benn dëkkandoo woo sama yaay bi mu ne ko taan bu jël jaar mi ngeen di seet kaay leen mu ngi kaw terrasse Ana mu ngi ci waaw fii la ci koñ bi boo compté 5 kër 6e kër foofu la xam nga loolu lépp ci biir koñ bi la doo ko foog mu ne ma jaari mi ngeen di seet mu ngi fii kër Ana ci kaw terrasse bi néegu hélas bu ngeen demee foofu mu ngi ci salle de bain bi rek ma wàccee sama seex bi ma waaxu génn mbedd mi ñu dab ma jox ma ay dàll ma waaxu rek ma gëm ba dem sama borom kër mu ne du dem rek ma dem yéeg ba 3e ma dem yéeg ba jub buntu bi sama tànk yi dam mëntuma dox wàccee ma ñu ne ma doo yegg ma ne ko damay yegg gis sama doom ñu ne ma doo yegg ma ne ko kon dafa dee ñu ne ma deewul dafa sonn ma ne ko kon dafa dee bu deewul di ngeen ma bàyyi ma gis ko nii lañ ci am nii wallaahi ñu ubbi fekk ko foofu. boobu ana xale bu góor bi. xale bu góor bi génn na nee nañ ba mu dem. ana doom ji muy ànd. xaw ma da koy yóbbaale xaw ma. metti na vraiment muy lu tiis torop nekk nakar boo xamante ni képp ku jur doom rek xam nga ni lii metti na loolu mais yéen da ngeen soupçonné ba xam doom ji ak papa ji ñoo complot jaari wala. non du complot sax. xale bi du complot ndax nit ñi nee nañ da kaa fekk fi mu ne ko kaay ma yónni la xaw ma kaay ma jëndal la pétard loolu la ko wax waaw xale bi tamit topp ko moom dëgg nañ bu ko xamul woon du ko topp def ko xam doomam bi ndax maamam bu jaayee ba ay 11h danaan kaan maam ndekki naa ba pare demal nga ndekki ma jaayal la juste nag day fekk xale bi ñëw heure boobu di jënd si ndekki te xam na ne xale bi foofu la dëkk xam naa la tax bi ko papa ji woowee ànd ak xale bi mu topp ko xale bu góor bi dégg nañ ci information yi ni teg nañ ko loxo léegi doom ji gis ngeen ko wala gisagoo leen ko ba tey. gisaguñ ñu xale bi de. xale bi doom bi moo ko mag sama doom bi sax moo ko mag moom dafa bëgg ay xale day fréquenté ay xale yu ndaw ay xale dafa bëgg xale fu mu gis xale da koy gàddu indi fu mu gis xale da koy gàddu indi dama naa jaar yow dangaa bëgg a téye am nga loo téye man yor naa ay seex doo téye sama doom bi mu naanu yow dangaa bëgg lu yomb yaa leen jur danga leen di téye ma ne ko yéen maa leen téye ba ngeen toll nii force yéen ay téye sama sa taaw du sama taaw nga nii tëdd atam muy toll ci ñaata 12 ans xale la xale bu ndaw la 12 ans la am la 30 octobre bii la am 12 ans 30 octobre 12 ans 2 mois sec mais papa man na la jegee nouvelle papam kay xanaa naqar ak tiis rek metti tax moom gëmul woon lii gëmu ko woon foogu ko woon tamit moom foog na ne rek jaari daa am fu mu guddee mu tëdd waaye bu mu xëyee gisul jaari fanaan si moom nee na fu jaari nekk wàccu fa boppam man xam naa sama doom fu mu nekk wàccu fa boppam nii lii lañ ci am tas yaakaar teg nit ñi mettit xale bu ndaw ci mag mu am 35 ans xale bu tuuti. amoo leen woon benn soupçon ci xale bu góor bi ci nu mu doon comporté woo ak jaari wala. non man mosuma ko gis mu ànd ak jaari mosta am jaari sax wallaahi fréquenté wul doomam xanaa lim koy jaay fan yi akara rek nee naa la dafa bëgg xale moom xale mën na ko tardel fu nekk billaahi wallaahi ma koy tooñ naan ko yow comme bàjjanu gox foo for xale indi foo jël xale doomu jàmbur di ngay gàddu di indi xale yi daan ko di ko tooñ naan ko bàjjanu gox naan maan yaa ngi nii di ma xas ba xale yi naan ma bàjjanu gox ma ne ko dangaa bëgg xale dangaa war a yem yow koy am nga loo téye booy téye doomu jàmbur yi ba nga am raq yoo xamante ne ay seex lañ doo leen téye métti loolu nekk tiis ñu la koy jaalewaat bu baax a baax waaye tey lan ngay wax état bu Sénégal ci li nga xamante ni dal na sa doom. naa ñu def seen liggéey rek comme que def nañ seen liggéey daal ba teg ko loxo ñu xool li mu def ndax dafa tooñ ñaari yoon dangaa violé ba pare jël bakkan bu doon def ko violé sax mu wàcc ko metti na duma la nag nga violé rey doomu jàmbur du soo jomboo ngeen bokk benn koñ dëkk benn koñ ngay xëy di ko romb di xëy di romb papam li mu jëf nii ñaaw na torop ñaaw na ci ay dëkkandoo kenn mënu cee wax nag lu ñaaw ndax seen waa kër jiwuñu ñu ko seen waa kër nekkuñu fi dañoo tukki mais bàjjanam mu ngi ci biir kër gi bàjjanam doomam daf may romb fii di ma nuyu maa dem ba ku am yitte baag léegi seen waa kër yi gisante nga ak ñoom. waaw ñëw nañ fi sànq rek ñëw nañ fi sànq
ñoo nañ fi sànq am nañ lu leen metti rus nañ ndax yenn yi bokk ak nit mu koy def sax dafa metti waxantuma la ku la sës koo xamante ne bàjjanam nga dafa metti na am nañ gàcce mais metti na dafa metti bakkan dafa foor du fo bakkan dafa foor du fo rey yi dafa bëri dafa ñaaw nuñ koy defee bi sa xale bi da doon doxi nga ne waaw mais ci koñ bi nit boo fowul fi nga dëkk fooy foo ngay foo génnul demul deful dara fii mu dëkk fi lay foowe fii la ko fekk ci buntu kër gi bi jot ngeen ci jotaguñ ci suba la ñu waxaat ci loxoy yoon parce que ñu ngi doon dégg naan dañ ko war a def autopsie encore dañuy def autopsie ndax démb fet la woon tey xëy na dem ñu ne suba lañ ci jot bi amul benn problème bu ngeen xam ci moom ci wàllu xel wala déet wala xamee wu ma ko daal xam naa ne daal day tux mais xaw ma lu muy tux dégg naa aussi ñu ne day naan waaye mosuma ko koo gisee moom xaw ma ko. kontaan nañ bu baax a baax maam bu fekkee bëgg nga cee mën a sànni sa kàddu rek nga sànni ko ci maam booy. ñooy fi ñu sant bu baax a baax. mu lay jaal bu baax a baax mu lay ziar bu baax di la jaalee jaari. waaw kay sama turandoo la kii asubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim xale bi de dafa nekk xale bu sotti soo ko gisee tuuti na kii kan la xale bi dafa sotti dafa teel a sotti ndax fi mu ne nii fekkee maam bi am na gan nii day ñëw indi ndox jox la daal di ñëw wéeru ci maam bi mu ne maam kii sama lan la maam bi ne ko kii sa maam la wala mu ne ko kii sa bàjjan la su ko defee nag soo fi ñëwaatee su lay séen rek day tëb song la sama maam ñëw na wala fekkee mu ne sama bàjjan ñëw na dafa am itte macha allah dafa am itte waaw ku mu gis rek song la sama maam ñëw na sama kii ñëw na barki démb sama doom bu jigéen tànk bi da doon metti mu ñëw fii maama bu góor dafa paralysé mu ngi ci néeg bi maam bu góor bi ne ko mu ne sama doom bi kaay dugal fii sa tànk bi nga di ko massage papa mu jël kii bi machine bi di ci dugal tànkam di mu ngi jël affaire bi lii bi portable bi féetu ko gannaaw di ko massage di ko lii di ko damaa dër nag waaw mu di ko filmer sama doom bi daal ko jees mu ne ko bu ma filmer de waxal naal ko nag mu ne ko filmer wu ma la ndeke yow li muy wax mu ngi koy filmer mu kii massage ba pare mu daal di ne maam bu jigéen bi ndeke yow mën nga pédale de maam bu jigéen mu ne ko yow danga ma doon filmer mu ne ko waaw xaaral bu ma jóg ci yow ma jóge ci yow di nga xam mu daal di daw ndeysaan daal di dem dafa am itte xale la bu ndaw fukki at ak ñaar mais dafa am itte macha allah dafa teel a sotti waaw lii moom kenn liwu ko woon kenn xalaatu ko woon 31 bii nii wax dëgg yàlla 31 Diomaye Faye bëggoon nañ mu neex mu yaatu mu am jàmm ñëpp am jàmm wante bëgguluñu ko woon lii moom bëgguluñu ko woon ni ndax ñoom Diomaye la ñu bëgg tey Diomaye la ñu bëgg ëllëg mook Sonko waaw moom la ñu bëgg tey moom la ñu bëgg kon nag bëgguñu woon lii muy dem ci liyam ci nguuram bëgguñu ko woon waaye nag yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara yal na ko yàlla def ci àjjana firdawsi rek nga eggale foofu ndawam waaw ci àjjana firdawsi barke rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wante 5 kër moom nit waru faa def lu bon juróomi kër moo dox seen diggante juróomi kër nit waru faa def lu bon waaye nag loo xam ne nag moom danga ko mérito moom mu ngi noonu rek loo mérito mun la ko bàyyi ñu nekk sa jikko mun la ko bàyyi yaay magu jaar noo tudd Jeynaba nga tudd waa jaari sa rakk la jaari waa ndey ak baay noo yëgee affaire bi man ak moom fii lañ nekkoon ci mbedd mi sama papa dafa génnoon léegi ñu toog ci mbedd mi fii nii ñëpp di taal pétaal léegi ci la toogee mu ne ma nañ dem
nañ dem seeti sama papa ma ne ko xaaral ma ñëw léegi si laa demee ma dugg si biir ma ne ko xaaral ma ñëw léegi si la jëlee siis toog fii nii ma ànd ak kenn sa ginnaaw penn mu ndaw ñu dem kii nii Malika Place xooli léegi ba ma ko nee nañ ñibbi jaari mu foofu moom kase te liiwul sama papa lay xaar léegi si lañ ñëwaatee fii nii si lañ ñëwaatee fii gisaatuma ko léegi ma koy seet dem naa si kaw dem fépp gisuma ko. àndoon jour boobu 31. de ànduñu woon de fii nii lañ toogoon si buntu kër gi léegi mu ne ma nañ dem ma seeti sama papa léegi si la faama papa Adama ñëw ne ma ne ko jaar ne ko may ma 100 francs may ma man ak jéena bu ko ne 100 francs ñu jënd pétale ñu taal sama papa nekk fii dafa génn papa Adama ko xaaral ma papa Adama ne ko maa ngi ñëw xaaral ma dugg si biir léegi léegi mu ne ma jéena ba nañ dem ma dem kii nii ñu dem si papa Adama may ñu jënd pétale léegi ma ne ko xaaral ma sol ma dugg jël sama dàll yaay ma ñëwaat léegi ba ma duggee sama nijaay sama yaay ne ma ani jaare ma ne ko mu ngi si mbedd man lay xaar mu ne ma buy sori maa ngi nii di génn di leen xool buy sori léegi ni may jëlee sama dàll yi jaari mu ngi toog fii gisaatuma ko si laa ñëwee fii tëdd lu yàgg ma xool ma ñëw fi penn mu ndaw ne ma buy tëdd fii jugal ñu dem Malika Place ñu xool pétale yi léegi ba ñibbisee jour boobu guddi ba ma ko fi bàyyee laa mujjee gis jaari laajte naa ba sonn ba ma xëyee fajar gi ba ma sama yaay ne ma kaay ma sumbal la nga fóot léegi ba ma liwee sama yaay sumbal ma fóot léegi ñu nekk fii di seet jaar lu yàgg ba jan maane nañu jaari mu ngi si feene si kii konom aana si kaw si salle de bain bi léegi si laa bàyyi sama fóot bi sama maam dugal njaayam si lañ demee di ko xool boo duggee ba foofu sama maam gis yëre jaari bi si kaw lal bi léegi kii nii ma ne sama yaay xaaral ma dugg ma xool ko may dugg nag kenn nangu maa bàyyi ma xool ko jour guddi googu nag laa mujjee gis jaari ba tey jii nii teguma ko bët. ban genre rakk. jaari rakk billaahi rakk ju baax la lépp lu mu am man lay jox lépp lu mu mënti am dina ma ko jox lépp luñ daan lii ñoo ko doon defandoo ñoo doon demandoo école ñu bisindoo dem.